déggal lii fu ma fekk taral ma ndamu naanaa waaw nee na géwal yaa ngi nii waaw maa ngi lay ziar sëñ bi tey sa rakk sa xarit ngeen def délégation ñëw jàppale ko ci bés bi waa kontaan rek parce que man ñii dañu nekk samay rakk ba pare magoo ma jëy naa bi xew mi tàmbalee ba tey man ak moom chaque jour ñu déggante lu ma def nag doy na ko du noonu lu ma wax neex na ko bokk nag mu doon xale boo xamante ne chaque jour fu ma toog dama koy wax ma ne ko yow sa xol rek bu la ko yàlla fayee doo tiit doo jaaxle ndax du jàpp mer ba pare lu mu wax loolu moo dëggu ci moom bañ nañ ko ba des fois dañ koy bàkkee réew fekk dëggu rek moo ko jàpp suñu ànd bii nag may ñaan balaa maa tàmbali ngeen ñaan yàlla juboo lañu ndax nag Moustapha Dieng dafa ñoo boole ci effort boole ay jigéen rek ci lu ñàkk fayda yàlla def ci barke ñu doon ay xarit di ànd bu sincère boo xamante ni day daw yaram ku ci nekk day confier moromam loo xamante ni affaire u daray concurrence ñoratuñu ñun dañuy ànd di bëggante te yàlla tax tey loolu la jëy laa def ba jëy naa mi woo Sabel ba mu ñëw mu boole ko ci ay magaleem te mënoon na koo bañ a def mënoon na ko ni yow waykat nga may waykat xëcc concurrence mais mbëggeelam ci moom dafa yàgg bañ na ko ba dama leen daan jéppi ni leen yéen doy ngeen waar buñ toogee groupe di waxtaan ngeen di beru jëy laa kottu Sabel ni du ko baax kon donc loolu feddali na ko tey bu ko boolee ci ay magale boole ci nabu naanaa caam mële nga xamante ni mook Basiru Caam a bokk ndey ak baay def na li war Sabel nag affaire bi bett ko ndax ku ne xam na ni mariage ñii waajuñu ko biñ ko waxee digganteem ak loolu doon lu gàtt mais mu ñëwee ak jom mu am nag yeneen yu bari yoo xamante ni mi ngi ko doon dund dama ko ne loo fiy def lu kenn mënta wax am dëj mais nee na ma bis bee ma ñor teewul mu bokk otes teewul mu ñëwaat ak dooleem ni ma nag mënumaa waaj dara talu ma jëndal sama rakk ji bagage talu ma def dara yëkkati 300 000 francs mi ngi nii ni moo ko jàppalee rakkam du noonu ànd ko ak xeeb topp ma nag chaque instant mu ni ma ay joor nu may def ma ni ko yow lii bu ko xeeb yéene bi nga ñëwee moo ëpp doole mu xeeb ko lool kon donc yàlla na ànd bi yàgg yàlla dëggal ànd bi te yàlla bàyyi ko borom këram may leen njaboot gu barkeel ñoom dañ maa wóolu jox ma cër yàgguma ci sëy de 8 ans de mariage rek laa am bari na sax damay dose xaw naa bari waale waaye yàlla na gën a yokk teewul ñu wóolu ma jox ma cër yàlla na seen jàmm yàgg yàlla jubboole ko biril may ko njaboot gu barkeel di leen remercier yéen nag nga xamante ni bu ngeen ñàkkoon suñu dund moom bu yeboo ñu dem jaayi lali ci tali bi ndax yéen a ñuy feeñal yéen a ñuy dooleel merci beaucoup jërëjëf na bo xaalis bi bari na madame Ndiaye kontaan naa nii la sa mag def ak yow ak xeeb nag merci beaucoup Sabel ñu ngi lay ziar waaw maa ngi leen di delloo ziar bu wér. na bo xaalis bi bari na naka nga dundee ba su mbégte bi nga xamante ni moom la la sa rakk ji dunduloo waaw macha allah di wax rek gën a kontaan rek ma ne ko di kontaan rek ndax yaakaar naa ni man moom ñoom samay rakk lañ. Jeyla Amira ñoom ñëpp samay rakk lañ. donc dañ ma bëggal seen bopp bañ naa ko ba bu ñu toogee ñun ñëpp sax ñoom dañuy ñëw di ku nekk uuf sama kaw ñuy xëccoo. donc tey foog naa tey lii rek war na firndeel ne ànd bi àndu dëgg la donc tey Sabel yow laa magale boole naa la ci samay magale ndax sama mag nga lool kon mag ji may mi woote sama diggante man ak moom lu dëggu la donc tey nag li joor wax rek ñëpp xam nañ dama nekk sax si ay naqar yu bëree donc tegle ay obstacle yoo xamante ne donc sant yàlla rek macha allah mais nag bu naqari di am fii bànneex day am fii ndax sama rakk ji wax dëgg fa neex yàlla ci lu ma mënti nekk bësam bii daf maa ñor te dama ko koy yéene macha allah mu nekk xale bu baax nekk xale bu yaru donc maa ngi ñaan yàlla suñu borom bi rek yàlla suñu borom bi sàmm ànd bi donc lafal ñu cat ba nga xamante ni ku nekk lépp loo mbébét sa morom rek incha allah ba ñu dem ba suñu doom yi ñu koy ndeyalante te yaakaar naa cër yooyu war na mën a nekk Sénégal parce que musique sénégalaise toll na noonu xol yi toll nañ noonu donc macha allah ñi ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ni teew nañ fi di am mbégte contentement Bril suñu chéri ñu ngi lay nuyu xamoon nañ ni dooñu nax xamoon nañ ni dooñu wor waaw naxoo ñu donc merci beaucoup merci vraiment merci ça fait plaisir quoi kontaan naa. asalaamaaleykum.
Chérias noo def. maa ngi fi maa ngi si jàmm bu baax. ba yaa ngi am tawfeex. maa ngi sant alhamdulilah. nga jiitu sa xarit sa rakk ci néegu sëy tey ban yëg-yëg nga am ak lan kàddu nga koy dénkaat. waaw kontaan bu baax parce que jigéen bu nekk lii ngay ñaan yàlla. bis boo demee ba toll ci ngay xam mbégte bi nu mu neexee wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla na nekk njiglaayam yàlla na ko yàlla musal ci cat ak seytaane incha allah. mais mu doon xale di dugg ci biir néegu sëy boo xamante ni Sénégal li ñu koy bàkkantele booy dugg ci sëy sax dañu lay tiital naan néegu sëy yombul te ku ne xam na ni vie d'artiste dafa xaw a metti lan nga koy dénkaat. bon mën naa ne yomb na yombul mais na déggal jëkkëram xam nga mu muñ sëyta yàlla rek tax xool ci fameem xam nga xool ñi nga xam ne jiitu nañ ko ci néegu sëy bu ko defee rek dina sëy incha allah xam nga bu toppatoowee jëkkëram topp ci ay tànku jëkkëram rek incha allah dara du metti ci moom bu neexee yàlla merci. jekk sourire a ngi noonu. man nag aayuma ci wax. man nag mënuma wax. di nga ko jéem de. man nag moom mënuma wax. di nga ko jéem de. xanaa di. voilà salaamaaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp ku ne xam na ni Dieyna Baldé moo woote doomu Kolda l'enfant chéri ñu ngi lay char bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm sister di la wax heure ménage. merci beaucoup di delloo ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp. di kontaan tamit ci ñëpp franchement gis naa lépp daal. gis nga lépp mais est-ce que du loolu yaa ko liggéey ci Sénégal parce que Dieyna bi xew mi amee bi ma dégganteeg Fifita dani ma Abdou Saliou Dieyna nee na xàjjiwul kenn na presse bi yëpp ñëw parce que bés bi seen bés la. waaw c'est parce que ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo donc sénégalais yi mun naa ne sax nit ñi du ma ne sénégalais yi contentement bi ñu am man peut-être jiwuma leen ko mais ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek. donc di ñaanal nit ñi aussi. ñu am jàmm bu baax a baax di leen xamal ni que tamit kontaan naa trop. parce que depuis bi ñu yëgee nouvelle bi ba léegi franchement appel bu ne maa ngi koy jot message ñoo ngi posté ñi nga xam ne xam nañ ma xamuñu ma ñëpp ñu ngi posté cela veut dire que kontaan nañu. donc di ñaan yàlla defal ñu jàmm. sa relation ak sa waajur bu jigéen def la gis rek commencé tuur ay xewal yow tamit mënoo téye sa rankoñ ban lien ngeen am yéen ñaar. waaw sama yaay kooku mooy sama xol parce que bi ma ñëpp bàyyee moom moo ma bàyyiwul mu jàpp ma. di ma soutenir lu mu am jox ma di ma dolli xel di ma yokk xalaat nag ci côté positif. voilà donc ma koy ñaanal mbaalo bànnaa yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram parce que lii nii bis bi ma am tey lii rek la doon ñaan yàlla. saa yu ma woowee loolu la doon ñaan saa yu jullee loolu lay ñaan donc yàlla may na ko ko. ma gis ko nag moom mu gis ma rek jooy ndax man xam naa li tax mu jooy moo ma jooyloo. lan moo ko jooyloo. non loolu duma ko wax. waaw mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër donc doon une personne très effacée. tey ñu gis mu génnee démb benn son tuddee ko validé mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé làmbool ci mbaax ci yar ci jikko yu baax la génne ci son boobu. waaw loolu la rek dama koy nuyu moom bébé d'amour faal mi yàlla faale ki nga xam ne moo ma sagal. bàyyi fi ñëpp takk ma. donc kooku aw ma fayam vraiment li mu wax ci son boobu nag daf ma bett man xaw moo ni que sax dina ko génnee dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp ma dugg xool mooy loolu. surprise la. donc ma koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. yàlla jubóole ñu. may ñu njaboot gu barkeel incha allah. ñaam lan ngay dénkaat sa moromu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi di door a dugg ci néegu sëy. waaw ma leen di. damay ñaanal ñëpp daal parce que instant yi moom amaguma conseil bu may jox nii ndax maa ngi doog a dugg donc di remercier sama nit yi nga xamante ne samay sœur samay xarit ñi nga xamante ne bu ñu ñëwul woon sax du ma mel. ndax dama leen dugal sama biir xol donc ñu ñëwal ma xeebaluñ ma sama bis bii depuis boobu arrêté wuñu di ma woo di ma message c'est la première fois ngay gis xew bu ay artistes def ay hôtesse man je crois mosuma ko gis ñu wàccee seen bopp. xam nga jàppee ma ni seen bopp boobu ba léegi li ñu déggante sax lu bëri mais ñoo ngi déggoo seen biir xam nga di jéem a def affaire yi mu nice vraiment aw ma seen fay yàlla nañu yàlla may guddoo fan ak wér gu yaram liñ ma lebal nii nañ xam ne ni que lebal nañ ma teraanga nañ. dinañ ma ko dinaa leen ko delloo. moo ngi jàkkaarloo yow Bril lan nga koy wax. waaw comme li ma waxoon sànq rek nee naa ko merci beaucoup mon amour su ma waxee juum donc maa ngi lay remercier bu baax a baax yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram. yàlla na yéen bi oyof tamit ndax xam naa ni man ku diis laa. merci beaucoup. merci macha allah. jëm vision yaa wóor te mën a leeral nag man vision lu la ñu leeral waaw waaw. Baax na ñëw leen.
non non ñi photo boobu dogal si otom la kaay suba ba léegi barki yàlla ñoo ànd xaaral dara ñu foto sa waa ji tey nga koy dégg yow kii sama nit la sama nit baax rek bëgg la aca pousse billaay balde da ngaa baax baax na kaa leen ñëw leen man am nañu noonu ah jëm sama waa ji xewle nag xoolal soxna si kon biiril waay bés bi rek lañ doon xaar te yegg si na kan laa dégg sama saa merci dégg lii rek laa doon xaar sama waa ji 19h80 waaw ñeneen ñi fa daw nañ ñëw toog Abdou Salim bu paree dañ ko day soxna si yéegal daal yéegal nga toog xaaral yéegal léegi jeex na su photo woo rek mën na wàcc léegi ci suuf ok balaa muy yëg ci oto bi ma lay fay dawal ak ñëw leen si suuf lañ koy def kaay